ma jóg te jéema way sëriñ xaafiyatu doomi sëriñ bu soobe mum xaisatu ma jóg te jéema way sëriñ xaafiyatu doomi sëriñ bu soobe mum xaisatu auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani mbokk jullit yéen ñi ñuy topp ci weeru koor yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay baax a baax te dañoo ñëwoon ngir mottali liggéey bi nga xamante ne si commencé woon nañ ko ngir def ko ci waajal màggalu Serigne Afia Bousso bi ci waxtaane jël kenn ku nekk si njabootam ju ci bari ñu waxtaan say jaar-jaar tey dañoo ñëwoon nag ci soxna su tedd soo xamante ni si daanaka mën nañu wax ne dundam dañ na jamono kooku mooy kan mooy as-sayyidatu Zeynabu Bousso ñu gën ko xam ci maam Saynabu Bousso soxna Saynabu Bousso moom mi ngi ganee àdduna ci atum 1916 ci Daarul Manaan mi ngi nekk ci Touba fi nga xamante ni fii la raay bi romb léegi moom mooy Daarul Manaan bokk képp koo xam ne yaa ngi gëstu histoire Serigne Afia di nga xam Daaru Manaan baax ci diggante ak Serigne Afia moom soxna soosu bi mu juddoo ki nga xam mooy suñu sëriñ Seexul Xadim radiyallahu taala anhu moom moo joxe turam ñu tuddee ko Zeynab. Serigne Afia Bousso moom mooy waajuram bu góor Serigne Afia Bousso moom Serigne Bousso bi mooy waajuram bu góor di xam ngeen ko mooy nijaayu Seexul Xadim radiyallahu taala anhu bu dee waajuram bu jigéen moom mooy ni ngeen ko xamee soxna Asta Waalo Ñang mooy bint Malamin mati moom nag moo soxna Jaaratullaahi Bousso di waajuru sëñ bi ñoo bokk ndey ak baay ci loxoy Serigne Afia Bousso moom ci la jàngee Alxuraan Serigne Afia mi ngi ko yar ci li nga xam mooy farlu ak jeex tàkk ci liggéeyal ñi nga xamante ne si mooy ñi di des te dina gën a leer ci kanam tuut incha allah bu ñu jógee ba ci biir soxna si ci atum 1937 am ñu ne 1938 ci la bàyyi ko ci kër waajuram bu góor fas yéene dem Gede ngir liggéeyali Cheikh Hassan Bousso li des ci dundam lépp rek mi ngi ko pass Gede ci kër Cheikh Hassan Bousso sécheresse bi fi amoon jamono yi xam ngeen ko ak guerre mondiale bi jamono yi li muy métti lépp mi ngi muñ dund ko ci ak farlu gu mat sëkk ak yitte ju mat sëkk ngir rek topp ndigalul borom këram donc daal yi nekkuñ foofu noonu ñoom seedal nañ ko aw yiw bu kawe sax loo xamante ni nit mënut koo fa seedal nit maanaam seedal fu lu baax yam rek ñoom seedal nañ ko soxna Saynabu Bousso te ñëpp xam nañ ne ma daara boo ci nekkee nekk seeg say dong yi ni ñuy bare daara joo xamante ne si daanaka li ci nekk ci nit mën na ay centaine ay soixantaine ñëpp nga ne kenn nga ne nga séq ak moom jàmm ak dong ni ko nit ñi xamee ni mu naqaree dëkkal ci def parfois mu def loolu neex parfois mu kii loolu rek moom xolam ak ci jamono jooju li muy métti mi ngi muñ ànd ak di leen toppatoo bu baax a baax. loolu li koy firndeel njabootam gi fi def tey jii nii gis nañ ne ñoom ñoo dong yi nga xam ñoo jamono ak soxna Saynabu Bousso ñoom ñu ngi wéyal kóllëre ba ba léegi dara warul lu jëflante gu baax gim sa séq nag ñoom moo tax dong yi fi nekkoon léegi dañoo fas kóllëre googu ba léegi ay doomam daan nañ ko laaj naan ko la moo tax nekkoo jàngalkat moom daan leen tontu daan na leen man dama nekkoon di wéy ci seen liggéeyal seen waajur bi góor moom moo tey nekk ku jàng te loolu bu ñu xoolee ci sunna la ko tibbee loolu moo ko may tey mu am kawe ak maasam nekkoon na ku ragal yàlla sax ragal yàlla lool nekk ku dëddu àdduna bari woon loolu lu mu fàttali ko de ndax daanaka dénkaano di ko dénk am na benn soxna su nekk Gede daana ko dénk na ko muy fàttali ko de bari daanañ ci nettali te xam ngeen ne yéen bi sallallahu alayhi wasallam bu nit masaana tàgg nit ci kanamam naan ko nit diw de ku bari lu mu jaamu yàlla dina leen daaj naka la mel ci fàttaliku de buñ ne ko daanaka moom du ko faral di ko fàttaliku sax mu ne kon feneen ko teg àggale ko soxna si nag nekkoon na ko xam ku dëdd la taxoog jaam suñu borom bagal ko di fàttaliku de kon lépp luy ak mbaax daje na ci moom ci sellal la daan dund ak dëgg ku dëggoon la trop te jeex na tàkk ci liggéey ñi des maanaam daraan paase àddunaam si yëpp ci liggéey ñi des loolu li koy firndeel soo demee Gede Bousso am na seen benn soxna su nekk léegi sax féet na mag lool soo ku ñu wax soxna Daba Ndiaye soo kooku laaj ci Gede dina xam li muy nekk mag moom ay 4 heures 5 heures du matin ci lay jukk bale foofu fépp lay ko def ko lépp benn tax doo fi gis kon loolu wane na rek moom ku daan liggéeyal ndax loolu feeñ na ñi nga xamante moom moo leen yaral boppam loolu kooku ak doylu gu mat sëkk nag ndax xam ngeen alxanaat kanzun laa yafnaa loolu li koy firndeel mooy
wax nañ ne bi mu faatoo bàyyiwut benn bor yoreelut kenn bor kenn yoreelu ko bor kon wane na xanaa bi ñu wax ci moom moo koy dëggal. suñu borom wërsëgalee na ko ci kër Serigne Hassan Bousso ay doomu jigéen ak doomu góor bokk nañ ci Serigne Bousso bi ku ñu wax Serigne Bousso bi moom dafa teel a génn àdduna si ndawam ak ku ñu wax Serigne Cheikh naa moom xawoon naa duggi doom ba jotoon naa bind ay kaamil sax bis bi mu bindee kaamil ci la suñu borom jëlee ak dundam. ak ku ñu wax soxna Xadijat moom tamit daanaka mujj nekk mag li des di dund yàlla leen suñu borom guddal seen fan bëral leen ku ñu wax soxna Mam Faati Bousso ak soxna Maam Bousso ak Serigne Cheikh Bousso ak Serigne Fadli Bousso Hassan ñu xam nañ leen baax. bi mu nekkee ci jamono yi nga xam ne moom ci la maanaam feebar bi nga xam moo ko yóbbu dana woon nañ ma delloo gere sama néeg loolu ma wax ne dogu gi amoon ndax dafa nekkoon di sàkk saa su ne na faatoo biir kër Serigne Hassan Bousso loolu nag bi mu demee ba nga xam ne nekk na ci feebar bi nga xam moom moo ko yóbbu dana woon nañ ma delloo biir kër Serigne Hassan Bousso ci biir néegam ci la wàcce àdduna loolu mi ngi tombé woon ak bisub samedi ci 1417 hijriya moom mooy tombé 24 8e mois 1996 ci miladi bi ñu ngi ko denc ci armeelu Gere Bousso ndax moom moo sàkk woon ne heure su faatoo rek nañ ko génnee si nañ ko delloo si Gere denc ko fa ñu ngi ñaan suñu borom yokk yërmande taas ñu ci barkeem radiyallahu taala wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin ma jóg te jéema way sëriñ Xaafiyatu doomi sëriñ Bousso be mum